communication Université Cheikh Ahmadou Bamba. xibaar yi fii ci UCAB FM Pape Cheikh Mbaye. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu dal leen jàmm ci rajo UCAB rajo Université Cheikh Ahmadou Bamba ñu ngi fii ci ndaam Daaru Alimul Xabiir xibaaru digg bëccëg bi. la ca gën a fees bokk na ca màggalu Daaru Salaam tey ji la nu koy amal ngan ga Sëriñ Tuubaa Seexul Xaadim amaloon ginnaaw ba mu ñibbisee tukkeem ba ca géej ga moom la ñuy fàttaliku ni ki tey ji tax nag dëkk bu tedd bi fees dellu ko mbooloo danañ fa dem ci biir jotaay ak xibaar yi fekk fa Moustapha Ndiaye ba tey danañ jëm ci wàllu ko màggal googee nataal bi nga xam ne kon kii di Maam Cheikh Mbaye defal nañu ko di ñu xam ne kan mooy Maam Cheikh Anta Mbacké ci biir jotaay ak xibaar yi lay doon tey ji AGM doon kuréel goo xam ne kon nee nañ jàmm la ñuy dox tax nag tey ji ñu door bés boo xam ne kon ay bés yàlla bu dañu fas yéene ñaan ngir jàmm am fii ndorte la ñu ngi ko amale ca kër ñang ca penc ma lu jëm ci wàllu ko jotaay bi xalaat bi dana ci dikk gën koo yaatal ci biir jotaay ko xibaar yi démb la ñu tàmbali wàccaay màggalu Touba mu doon CLD ba ndaje mu njëkk mun ñu ngi ko cay amal lu jëm ci wàllu ko jotaay ba bañ ca noppee Babacar Ibrahima ma ko doon jiite jot naan tënk lu jëm ci wàllu ko taxawaay bi ak màggal gi ñi nga xam kon ñu ngi ko cay waajal ay kàddoom danañ ko teelu ci biir jotaay ko xibaar yi mbokk yi lii dana nañu ci boole alxames transport Pape Seck lañu ci fas yéene àndal doon ponk bi nar a këmmal jotaay bi nekk tuuti ñu dikkeen ci forom fàcce gi ndeem soob na sunu borom. xibaar yi fii ci UCAB FM Pape Cheikh Mbaye. Pape Sayar Mbaye ci àddukaay gi machine bi Cheikh Beye askan ci déglu bi rajo UCAB 103.5 di téeméer ak ñett yu tombal juróom ngeen koy dégloo ci bande FM bi internet bi ñetti w.a2itv.net wala ñetti w.sunfm.com mbokk yi tey ji di alxames dëppook juróom-ñetti fan ci weeru tubaab di juin atum 2023 di fukk ak juróom-ñeenti fan ci weeru wolof di diggiwu tabaski ci atum junni ak ñeent téeméer ak ñeent fukk ak ñeent ci gàddaay gi waxtu yi ñu ngi ci 14h32 ñaari waxtu ci bëccëg fanweer ak ñetti simili fanweer ak ñaari simili moo bootu ci kawam 103.5 di téeméer ñett yu tombal juróom ngeen ñu déglu ci bande FM bi internet bi ñetti w.a2itv.net xibaaru digg bëccëg bi. Groupe de communication Université Cheikh Ahmadou Bamba. 103.5 rajo UCAB rajo Université Cheikh Ahmadou Bamba kaddu gi di bawoo ci Ndam 8 juin mooy bés bi ñu jagleel Serigne Touba Cheikhul Khadim foofee ca Italie tey jii ñu koy màggal doon ngeen ko dund sax sànq en direct ci rajo bi ak ci télé bi ci lu jëm ci wàllu ko jotaay boobe ñu fay amal jamono jërë ñu ngi waajal waxtaan wa ñu ko bëgg a topp mën nañu ko wéy ci télévision UCAB bu ñu demee YouTube bind UCAB TV live ma nga fa en direct ngeen mën a dund lay jëm ci wàllu ko xumbeel yi ci jotaay boobe incha allah rabi danañ ci dellusiwaat ci rajo bi bu ñu noppee ci jotaay xibaar yi danañ delluwaat foofee ca Italie waaye beneen xew-xew boo xam ne ko ñu ngi koy amal ci dëkk bu sell bi di Touba rawatina Daaru Salaam muy màggalug Maam Cheikh Anta Mbacké ngan gu ko Serigne Touba Cheikhul Khadim gane si woon ci bi ñu bisi tukki géej gi moom la ñuy amal foofee la ñu dem sax ca Daaru Salaam fekk fa Mouhamadou Moustapha Ndiaye Moustapha maa ngi lay nuyu. maa ngi lay fay Pape Seck. jamono ji yaa nga foofee ca Daaru Salaam màggal gi ñu koy amal lan lañ fa mën a jàpp jamono ji. jërëjëf Pape Seck noonu nga ko waxee jamono ji la nag ñu ngi ci Daaru Salaam ci màggal gi ñu ngi ko fi amale noonu nga ko waxee Pape Seck liñ ci jàpp rek mooy mbooloo mu bare bari mu ñu ràññee kon tey fii ci Daaru Salaam mbooloo mu xanaa nga teg sa bët rek waaye kenn mënu la ko na table mboolem rek foo xool ci yow teg sa bët file ci Daaru Salaam mi ngi fees dell ki nit rawatina nag daal jumaa ji jamono ji ak li ko wër ak mboolem kër kilifa yi nekk file ci Daaru Salaam mi ngi fees dell noonu nag Pape Seck ñi la di taalibe yi ñi ngi ñëw di amal seen ziar fu ci ne rek ñi ngi fay bawoo waaye tamit Pape Seck ñu gis ci organisation bu ñi la di comité d'organisation bi amal nañ ko fi waaye tamit sécurité bu mat boo xam ne gis nañ ko tey nemmeeku nañ ko file ci Daaru Salaam liñ ci mën a jàpp nag ñi la di taalibe yi ba suñ jonne tey Pape Seck may wax ak yow ñi ngi def maanaam moom diiraan wuti fi nga xam ne rek moom mooy barab bu sëñ bi lépp rek ngir amal seen ziar moo xam tam noonu ma la ko waxee bu weesoo tamit barab bu Maam Cheikh
Anta bi am na ci yeneen i barab yu ñi ngi fi la ci Daaru Salaam yëpp rek ñi ngi ci defub ziar waaye tamit génn wutee kër kilifa yi nga xam ne ñi ngi fi la ci biir dëkk bi bu weesoo la tamit Pape Serre ñi ngi nemmeeku ku ci ne rek dañu gis ne kilifa yi moo xam kilifa yi aada la moo xam kilifa yi administration moo xam ay kilifa diina ku ne rek ñi nga fay bawoo loolu tax waral la fi la ci Daaru Salaam jamono ji noonu ma la ko waxee mbooloo mi bëri na lool waaye teewul am na ci ab organisation bu mucc ayib bu ñu ngi ko fi amal fii rawatina tali bi nga xam ne moo jóge foofee ci route nationale bi dugg fi nga xam ne rek moom mooy fi la ci biir Daaru Salaam foofu nag am organisation bu fi ndax gis na ci mbooleem kilifa yi nga xam ne ñu ngi bawoo ci yeneen dëkk yi wër si fi nga xam ne rek moom mooy Daaru Salaam foofu am nañu organisation bu ñu fi def ñi leen di takk der yi am ay mesures ay barrières yu ñu ngi ko fi wàcc loolu rek bëgg ñuy yombale ak ñuy faciliter kilifa yi nga xam ne ñu ngi bawoo ci yeneen dëkk yi ngir ñëw di amal seenu ziar li daal lañ ci jot a nemmeeku Pape Serre waaye mbooloo mi foo ko natt wees na ko bu loolu weesoo tamit Pape Serre leneen luñ ci mën a signaler gis nañ ni tam tey jii wax dëgg yàlla génn na jant bi dafa génn tàngoor bi tey jii jant bi metti na loolu waaye teewul tel wàññiwul dara dara ci détermination bi nga xam ne ak bëgg gi nga xam ne taalibe bi am na ko ngir mën a àgg ci barabu Maam Cheikh Anta Mbacké borom Daaru Salaam Gaawaan fi mën a amal la seen ziar li daal lañ ci mën a jàpp Pape Serre xam naa ko incha allah rabi Pape Serre jëmb li ngi xaar xëy na am na ci ay kilifa yu wute wute yoo xam ne gis nañ leen sànq ñu ngi dugg ci amal seen ziar waaye jëmb bu paree ñun tamit dañ jéem a dugg ci biir ngir jéem a xool bu ñu amee seen ziar ba pare bu ñu leen mënee interroger su ko defee jëmb xëy na kilifa yoo xam ne am na kàddu yoo xam ne dañ ko yëkkati bu ñu fi xalif bi de Pape Serre ñu ngi nii jamono ji di ko daanaka ñu ngi ci bunt bi incha allah rabbi dina ñëw dugg ci biir gannaaw kon ba jógee ci barabu Maam Cheikh Anta bi lépp lu fi mën a gis rek kon tey jii dinañ ko mën a dundal seen en direct kon Pape Serre mu nekkoon Mouhamadou Moustapha Ndiaye fii ci Daaru Salaam ci barabu Maam Cheikh Anta Mbacké bi ngir rajo yi Ucab FM. jaajëfal ko Mouhamadou Moustapha Ndiaye moom noonu mu ko wax sax ma ngay wër kilifa yi ngir rek man ca tataan leen ci ay kàddu si ñoom waaye terewul barab boobee mu wax sax di barab Maam Cheikh Anta Mbacké boobee foom dugg na fa am na ñenn ñoo xam ne sax ci taalibe yi jot na faa gisante ak ñoom ñenn ci taalibe yi ci barab bi la nga xam ne kon yëkkati nañ ko ci ay kàddu ñu teel leen ci micro Mouhamadou Moustapha Ndiaye. asalaamaaleykum wa rahmatulah yi sant bu baax a baax sant Maam Cheikh Anta Mbacké bu baax am na yéeg-yéeg kontaan te fête bu baax ci bis bi ñu nekk nii parce que ñun moom amuñu Daaru Salaam luñ mën a am Daaru Salaam mañ ko gënal lépp lu ñu am rek suba ba ngoon Daaru Salaam lañ bu bis bi yegsee moom dañuy bëgg bis bi moom xanaa mbégte mi am fu muy tàmbalee waaye yemukaay moomu ci bëgg nañ ci bu baax a baax di ñaan rek suñu xalifa bi yàlla yàggal ko fi loolu maa dëgg suñu Mountakha Mbacké ak xalifa Maam Cheikh Anta ñaan sama sëriñ ci Ahmad Mbacké mu gudd fan loolu daa dëgg barke bam Daaru Salaam ñu lay ziar baax bëgg nañ ci yow itam kontaan nañ baax ñu ngi rafetlu baax a baax leen ñaanal fajo aajo gudd fan ak wér barke Maam Cheikh Anta yàlla defal na ko def ko mboolem julli yëpp barke woon Tuubaa yàlla def ci réew mi jàmm sax dàkk nag barke Sëriñ Tuubaa ñu lay ziar ko fekkee te ñu góorgóorlu ci jaamu yàlla ak tegtal yi fi sëñ bi nekk amal rek macha allah. waaw am mbégte rek am mbégte bu baax ndax chaque année ñu ñëw ñu waa Touba la mais chaque année dañuy ñëw ci màggal gi ziare ci barab bi moom vraiment màggal gi neex na quoi neex na trop Touba lañ jóg Touba waaw am nañ ziare bare waaw. wax dëgg yàlla dañuy gën a santaat yàlla di julli ci sangu sang yi Muhammadu Rasulullah di sant nag sama turandoo Xaadimu Rasuul man maa ngi jóge ba nga xam ne sa kër Malick Ndiaye Xaadim Caam laa tudd di sant nag bu baax sëñ Gaawaan ci li ma xam ne suñu borom defal nañu ko mooy ak tawfeex bëgg Sëriñ Tuubaa rek mooy jàll àdduna li mu am lépp bëgg Sëriñ Tuubaa ko may bëgg magam ci tedd joojee bëgg magam ju mat sëkk joojee bëgg magam ju yaakaar Rasulaay googee ba am li mu am moo ko may lii mu am tey xol yëpp bëgg Sëriñ Gaawaan xol yëpp ku sopp Daaru Salaam ku am ak jaaxle ba fi ñëw sax da ngay mën a waat ne sax jaaxal dañ la billaahi wallaahi taala yëg-yëg gi mu am mooy bépp jàngaru fi indi tey rek saafaram na ko akuk ñàkk akuk jaaxle xol yàlla saafara na ko di santaat yàlla baax na di gën a bëgg nag Sëriñ Tuubaa ndax dëgg-dëgg àdduna daal mooy bëgg Sëriñ Tuubaa ak sëriñ boo xasee bëgg Sëriñ Tuubaa rek daray àdduna manqué too te bëgg Sëriñ Tuubaa mooy nekkub taalibe sax ci ndigal def lu baax bàyyi tere yi te diwee ci ndigal yàggal Sëriñ Tuubaa rek di sant leen nag bu baax ci liggéey bi ngeen def ak tàngoor wi ngeen nekk bàyyi seen ité yëpp ngir yàlla ak bisab Sëriñ Gaawaan bi yàlla na ko yàlla fay ndax métier bu métti ngeen nekk dem fu xat dem fu lëndëm dem fu naqari ngeen di toléré lépp kon yéen li ngeen di liggéey Sëriñ Tuubaa di ko liggéeyal askan wi yàlla na ko yàlla fay bi jaay Rasul liggéey bu métti ngeen nekk gën leen a góorgóorlu lu baax du masa mukk neex day naq rek ba keroog muy neex. macha allah ñoo ngi lay siyaar sang bi di la masawu coono
di rafetlu si liggéey lool ndax jëmm ji doon wax Cheikhul Khadim man Baye Mouhamed mi maa moom ñoo bokk benn baay muy sama mag ñu ne sunu maam moo ànd rek maam Cheikh Anta ba fii ñu yëpp taxaw see ñu ni wala du ñun ànd rek maam Cheikh Anta borom Daaru Salaam ak gaawaan waaw bisub tey bi yëg bi passé wul maanaam gan gi nga xam ne bi maam Cheikh Anta mi ngi ko doon ganal suñu tool jóge si géej gi bànna ba si maam Cheikh Anta amoon dafa yokk nit bés bi si ni tey ñun ñi di taalibe yi encore bànna ba si maam Cheikh Anta amoon it dafa yokk te suñu passeport ak suñu yéene ak suñu kàttan ak suñu jàmbar ak lépp loonu amit day yokk entre mu sa wàññeeku ñu rafetlu sa liggéey di la xamal ne suñu xol sedd na ci lool masha Allah bisam mbégte la bisam jàmm la bisam nganal bisam mbégte la kon ñu ngi lay ñaanal yow it yàlla yokk sa xéewal ak mboolem koo àndal si wàllu liggéey ba ak Seydou Khadim kontaan na lool kontaan ci rek nag waaw di ñaan ci maam Cheikh Anta Mbacke rek borom gaawaan moom Daaru Salaam ak gaawaan kontaan ci rek nag bëgg ko màggal at yu bare di ñaan yàlla nag jullit bu fi teew rek yàlla na sa borom faj say aaju bàkk maam Cheikh Anta kontaan bu baax rek sëñ Touba rek ak maam Cheikh Anta ñoom rek dañuy sant de tey ñaan yàgg koo teewe duñ xol sedd ci guyi na sant sëñ Touba ak maam Cheikh Anta rek sant waa kër maam Balla ak maaram ñëpp mboolem ni woo sëñ Touba bokkal rek ñëpp ñu ngi leen di sant te ñaan yàgg fi lool nag xalifa beet yàgg fi lool sëñ Mountakha yàgg fi lool waa kër sëñ Touba ñëpp yàgg fi te ànd ak ñoom ci ànd ak wér ñu ànd ak ñoom liggéey bi ba liggéey bi jeex ci jàpp man Mbàkke gi la xanaa di sant Sëriñ Touba rek bu ñu ñëwee ci bisu maam Cheikh Anta bi nga xam ne mooy bisu bernde bi yëg kontaan ci loolu siyaare maam Cheikh Anta nag ñun ñoo ngi jóge Touba Mbacke Daaru Xudoos sant sëñ Touba bu baax a baax am nañ mbégte lool nag ci bis bi kontaan di ñaan yàlla xalifa bi yàgg fi tëwét sëñ Fall loolu doon ñenn rek ci taalibe yi nga xam ne kon Mouhamadou Moustapha Ndiaye fekk na leen foofee ca barab ba maam Cheikh Anta Mbacke moo doon kan nataalam ka ñu koy defal maam Cheikh Mbaye mbaale murit yi déglu leen ma yee leen ci biir Cheikh Anta bu leen nelaw yeen li may nelaw du teema yeete gi may gëlëm du teema woote Cheikh Sidi Al Mokhtar Mbacke maam Cheikh Anta Mbacke borom Daaru Salaam ak gaawaan moom Serigne Mor Anta Sali Mbacke ak soxna Anta Kandi Mbacke ñu gën koo xam ci soxna Anta Ndiaye moom Ibrahima Awañang moom maam Maram maam Cheikh Anta ak Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul ñoo bokk wenn waajuru góor tey mooy bis bi ñu koy fàttaliku ak di ko ca ñaanal ca Daaru Salaam muy bis bi Serigne bi jóge woon ca tukki ba ñëw Daaru Salaam daje ak maam Cheikh Anta ci atum 1866 la gane àdduna ca Poroxaan waajuram Serigne Mor Anta Sali Mbacke moo ko dalal jàng ginnaaw bi jànge na ci Serigne Dame Abdourahmane Lo ak ku ñuy wax Serigne Mor Seck magam Serigne Momar Diarra itam jàngal na ko xam-xam Serigne Touba moo ko yar def ci moom lépp mësula tàqale ko ak moom maam Cheikh Anta Mbacke boroom xam-xam la woon ragal yàlla lool nekkoon ab yarekat di ab liggéeykat di dimbali nit ñi ci bépp aajo ku bëggoon Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul la fonk ko lool di ko liggéeyal di ko jox ay addiya di ko siyaare ji ci réew mi ba sax ca bitim réew fekk na ko ca yéen Jolof fekk ko gànnaar ba fekk ko Gabon ca tukki ba moom maam Cheikh Anta Mbacke noonu la fanka woon mboolem ay mbokkam rawatina njabootug Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul gi ci atum 1886 bi Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul sancee Daaru Salaam ñaari at la fa def boole dëkk ba ak taaliba ye lépp rafaatale ko maam Cheikh Anta ci atum 1902 bi Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul jógee ci tukkib géej gi ba wàcc Ndar jaar fu bare ci réew mi ci la ñëw Daaru Salaam fekk fa maam Cheikh Anta mu ganale ko fa ngan gu rëy bis boobu mooy bis bi ñu koy màggalal Daaru Salaam jaaraama maam Cheikh Anta yaa gëm Bamba yaa taaru yaa tabe te gëm yoneen bi ci atum 1928 ginnaaw ba fi ku baax ki Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul bàyyeekoo maam Cheikh Anta Mbacke bokkoon na ci ñi àndoon ak Serigne Fallou Mbacke Serigne Mbacke Bousso ak ñu bari ci kilifa yi dem aji Makka ngir mottali Serigne bu mag bi yéeneem ci diggante 1929 ba 1935 la ñu génne woon maam Cheikh Anta réew mi yóbbu ko Ségou ca Mali diirub juróom-ñaari at sabab la di ay tuuma yu Blaise Diagne tegoon ci kawam ngir mere ko rekk ndax li mu àndoon ak Ngalandou Diouf di ko jàppale ci atum 1941 la maam Cheikh Anta Mbacke wàcc ab liggéey ñu denc ko ca Daaru Salaam yàlla ñu ko yàlla dollee fayal te tas ñu ci barkeem maam Cheikh Anta yaa bari ay ndam ca bari jaloore
allahumma amin maam Cheikh Mbaye ñu koy sant di ko gërëm ci nataalu ko maam Cheikh Anta Mbacke borom Gaawaan boobu nga xam ne kon lañu doon defal di fàttali kon màggalu ko Daaru Salaam tey ji mbooloo mu takku teew fa noonu ngeen déggee Mouhamadou Moustapha Ndiaye nettali ñu lu jëm ci wàllu ko taxawaay ba incha allah rabbi danañ ci gën a yaatalaat kon fàttaliwaat leen beneen xew-xew diine rek muy 8 juin doon bés bu Serigne Touba Cheikhoul Khadim la nu ko jagleel foofee ca Brescia ca Italie jamono ji nag ñu ngi ci jotaay ba Serigne Mamor Mbacke moom Cheikh Mamadou Mourtada di ko jëmmal kilifa yu bëri nag jot teewe lu jëm ci wàllu woole incha allahu rabbi bu ñu yëkkatee jotaay bi danañ wéyal programme bi ci rajo bi ni ngeen ko doon déggee waaye jamono ji ngeen di ñuy àddoo ngeen di teelu ci rajo bi itam ca télévision ba ñu ngi en direct foofu kon ca Italie la fay am ngeen mën koo dund foofu itam bu ngeen demee YouTube bind UCAB TV live da ngeen ko mën a seetaan nam mu waree en direct lay doon kon foofu ca Italie jamono ji ña nga ca waaye rajo bi bu ñu noppee kon jotaayu xibaar yi danañu delluwaat foofu ca Italie man leen a dégtal lu jëm ci wàllu waxtaan yi 103.5 rajo UCAB rajo université Cheikh Ahmadou Bamba kaddu gi boo ci ndam 14h di ñaari waxtu ñeent fukk ak juróomi simili moo boote ca koom ñu wéeni rajo UCAB FM 103.5 téeméer ak ñett yu tombal juróom rajo UCAB rajo université Cheikh Ahmadou Bamba kaddu gi di boo ci ndam màggalu Touba démb la nu door wàccaay wi mu doon ndaje mu njëkk mi CLD bi comité local de développement doon ndaje mu ñu ngi ko cay amal loole nag tax ñu waxtaane ca poñ yu fasantikoo démb bi timis di jot la ñuy doog a noppi ba ñu noppee nag kii di sous préfet bu Ndam Babacar Ibrahima jot naa tënk ci kanamu jotaay ba luñ ca doon waxtaane bokk na ca nag wàllum ndox mi itteel na leen lool moo xam ndoxum taw mi ndoxum naan mi ak naka lañ ma def ba nekk nu gën a jàppandi rawatina ci jiiru màggal gi ak yeneen poñ yu waxtaane nañu ko ca Babacar Ibrahima ba ñu noppee lam ca tënk ñu teewlu ko. tey dañu woote woon ndaje bi nga xamante ni bii mooy ndaje bu njëkk bu ñu war a def ci waajtaayu grand màggal Touba màggal Touba comme ni ñu ko xamee bu weesoo aaj bi amul benn événement boo xamante ni ci wàllu diine la boo xamante ni bii moo ëpp li nga xamante ni bii mooy màggal Touba donc ay millions sénégalais ñoo fi daje. donc mu doon événement bu am solo donc ñu woote woon daje bi tey ànd si ak comité d'organisation sëñ Ousmane Mbacke toogal ko fi waaye Serigne Bass Abdou Khadre bi nga xamante ni bii moo ko jiitee waxtaanoon nañ si ba bés bi sax ñoo ko jàppandoo donc si njiital xalif général des mourides Serigne Mountakha Mbacke yàlla na fi yàgg te wér donc mu doon événement boo xamante ni bii état lépp loo xamante ni bii da ko wax ci événement boobu donc daf koy taxaw wax ci ànd ak comité d'organisation ñetti at yi ñu génn nag li ñu jàppoon mooy màggal dañ ko doon def ci jamonoy bu xat jamono biir bu xat mooy dafa tombeek ak li ñuy wax Covid-19 boobu nag moo taxoon saa yu ñu daan def réunion yu mel nii ñu jël li nga xamante ne bi mooy wér-gu-yaram ne gaa lépp priorité la ci màggal gi waaye priorité bi gën a mag moo doon wàllu wér-gu-yaram looloo tax ñetti at yi yëpp santé moo nekkoon ci kaw waaye comme yàlla dogal nañu ak ñaanu sunu kilifa yu baax yi ak borom bés bi nga xamante ne bii moom moo ñu fi tax a daje ñetti at yëpp saa yu ñu ko màggalee lim bi dafay wàññeeku tey nag mu nekk sunu gannaaw moo tax ñu ne donte ñetti at yi yëpp sax ci biir nawet la waaye ren moom spécialistes yi nee nañu ren lay gën a nekk ci digg nawet loolu moo tax ñu jël li ñuy wax assainissement def ko priorité sur des priorités te loolu ñëpp gis nañu ne état du Sénégal am na liggéey bu mucc ayib boo xamante ne bi ñu ngi ko fiy def fii ci dëkk bi liggéey boobu bu ngeen demee Ngiraneen jàpp ñaari pëna jàpp Ngelamu di ngeen ko fa gis donc ñu ngi fay def ay conduites yu mag yoo xamante ni bii doomu aadama mën naa dox ci biir ndax mat na 2,50 m sur 3 mètres dinañ ko connecté ak Ngelamu daal di fas yéene di pomper ndox moomu yépp mu jëm Kër Kab parallèlement li nga xamante ne bii mooy bassin yu Pofdy ak bu Daaru Rahman ak bu Kër Ñang lañ doon liggéey ci wàllu mbënd bi tamit danañ ko continuer di liggéey donc ñu jàpp ne nawet bii ñu jëm am nañ yaakaar que ne dinañ ko mën a def ci anam yu gën ci wàllu xeex mbënd bi que maanaam nawet yi ñu weesu. mais justement préfet keroog bi fi PM ñëwee premier ministre doon wax ci cas Ngelamu doon wax ne en fait
zone de transit la am na ñoo xam ne dëkkoon nañ fa ñu waxtaan ak ñoom ba ñu war fa jógee PM doon wax ne dans la semaine bi fi ñëwee dafa commencé fay loolu est-ce que door na. waaw parce que bi mu fa jógee rek ci loolu aussi dañuy wax ne dañuy sant bu baax Serigne Mountakha ndax amoon na ay jafe-jafe yu ndaw waaye moom bi mu ci maanaam dugalee kàddoom daanaka ci la lépp yem ba ñi nga xamante ni bii ñoom ñoo xawoon a bañ sax ñoom ñëpp nangu nañoo dem ci kanam préfet bu Mbacké ba signé li nga xamante ni bii mooy këyit yi nga xamante ni bii moom lañ war a signé nangu ne joxe nañ seen kër pour que bassin bi fa ONAS war a defar ñu mën koo defar ci anam yu mucc ay donc loolu ñu ngi siy sant bu baax Serigne Mountakha ci loolu. donc loolu moom ginnaaw bi ministre bi PM ñëwee daanaka ca ëllëg sa donc loolu noonu am na leneen li nga xamante ni bii jafe-jafe la woon te moom PM sax wax na ko keroog bi mu ñëwee mooy entreprise bi koy liggéey di Enan Chine te toogoon lu yàgg jotul woon maanaam li nga xamante ni jot na ko liggéey état bi commencé na ko jox ay décomptam donc ba ñoom ñu ngi si maanaam tànk continuer liggéey bi pour li nga xamante ni bii moom lañu war a mën a am comme ay mesures conservatoires ñu mën ko am te mu mën a am njeextal ci lutte contre les inondations. Touba dafay dëkk boo xamante ne bii ni muy màggee benn dëkk màggee wu ko xëy na loolu doon na xewal waaye doon na jafe-jafe ci li nga xamante ne bii mooy yenn services sociaux de base moo tax dëkk bi la boo xamante ne bii jafe-jafe ndox dañ koy am saa su ne même bu dul màggal loolu moom mooy li am. fan yi tamit bokk na ci li ko gën a taral aussi jumtukaay yi nga xamante ni bii moom la ñuy am pour entretenir forage yi surtout muy camion grue bi moom dafa paan daanaka paan bi ñu ngi bëgg yàgg te ministre bi sax ñëw na fi ba constaté ko ba waxoon na sax ñu ngi ci tànk wutaat yeneen camion grue pour Touba donc ñun jàpp ñu ne dañuy organiser màggal Touba boo xamante ni bii dañ koy def nit ñi am ndox à 100% déedéet loolu dayo màggal bi sax tax na ba loolu moom mënut am tey jii màggal bi boo ko organiser woon dëkk bu mel ni Dakar nga xam ne mooy capitale Sénégal sax la fay ñëw ci doomu aadama tax na ba mënuloo ne de maanaam 24 heures sur 24 da ngay assurer la distribution correcte de l'eau donc loolu moom dayo bés bi moo ko waral waaye nag ñun nga xamante ni bii mooy état taw nekk ci wetu comité d'organisation bi suñu yéene ak suñu bëgg-bëgg ak suñu yëngute mooy fexe ba jafe-jafe yi maanaam tar-tar bi wàññeeku loolu mooy li nga xamante ne bii moom la ñu bëgg te am naa yaakaar ne ñi ngi ci ndax man bi ma fi nekkee léegi rek yaakaar naa ne li fi état réalisé ci forage léegi mu mat 7 forage diggante bi nga fi nekk ak léegi ren boo ci boolee yi ren yi parce que ren ñoom jàpp nañ ne dinañ wutaat yeneen ñetti forage yoo xamante ni dañ koy def fii ci dëkk bi ñaari renouvellement le renouvellement mooy dañuy fekk forage bu néewoon doole ñu dem ci wet gi defaat ko beneen forage pour mu gën ko jàppale beneen bi moom forage bu bees la donc loolu jàpp naa ne buñ ko boolee liñ fiy indi ci wàllu kilomètre pour extension yeeg li waa Maawo tamit wax ne dinañ ci jàpp ci entretien beeg yooyu yëpp mairie la nga xamante ni bi ci wàllu ndox mi ngi koy def ci dëkk bi surtout ci màggal bi donc jàpp naa ne dina tax ba li nga xamante ni bi mooy jafe-jafe yi dina wàññeeku. loolu doon kàddu yi Babacar Ibra Mar di sous-préfet bu Ndaam doon jiite lu jëm ci wàllu ko waxtaan wi Serigne Ousmane Mbacké mi coordinateur général moom mooy fa teewaloon nag comité d'organisation bi moom itam jotoon caa yëkkatee kàddu waxtu wee ñu ko dund may bañ mën leen koo dégtal waaye itam démb doon ngeen ko dund ak ñun en direct mbooleem li nga xam ne kon moom lañu fa doon waxtaane mbokki ngeen ni ñu topp ci 103.5 rajo UCAB rajo université Cheikh Ahmadou Bamba ñu wax ci AGM doon kuréel goo xam ne kon ay kilifa ñoo ko séq ñoom nag nee nañu jàmm la nuy wër ci réew mi loolu nag tax ñu xàppati ay bés goo xam ne kon bésum ñaan lañu ko jagleel tey ji lañu tàmbali liggéey ba ci njàngum alxuraan waaye tam waxtaan ak ñi di taskatu xibaar yi ci lu jëm ci seenu taxawaay kenn ci kilifa yi la nga xam ne kon jot na ko caa fesal ci lii di seenu taxawaay ak jubluwaay ba ay kàddoom ñu teelu ko ci micro Cheikh bi. daa bokk ci mission AGM muy fexe ba
saxal jàmm ak maandu ak dal ci réew mi loolu mi ngi koy jaare ci di yee nit ñi di leen xamal valeur yooyu nga xam ne daa bokk ci tax ab société mën a dal moo tax ñu daje woon fi ngir def li nga xam ne mooy li jiitu ci ab jullit te mooy ñaan mooy ngànnaayu jullit kon li njëkk a am mooy ñaan ni ñu ko daan defee naka jekk saa bu mosaa dollu ci barab yi jamono yu toll nii saa bu mosaa dollu ci jamono yu toll nii jamono yu mel nii ONG bi jamonoy yëngu jamonoy ak ñàkk dal jamonoy fitna jamonoy jàmm ju manqué yooyu saa bu mosaa am rek ONG bi daana faral taxal ab ayu bis boo xam ne da koy jagleel ñaan waaye tamit ak yeete ak sensibiliser ci li nga xam ne mooy cohésion sociale mooy li nga xam ne mooy tax ñëpp mën a am dund jàmm ku nekk mën na def say activité nekk say jàmm yàlla ba doo am leen lu lay fitnaal wala leen loo xam ne la te taxaw li nga war a taxawee. moo tax lii de dugg ci agenda boobu nga xam ne daa bokk ci agenda ONG bi moo tax ñu tàmbalee ko ci ñaan muy tàmbali nag tey war a continuer ba ay bis bépp jeex ci fan ci fépp ci réew mi koo xam ne daar yi nga xam ne dafa aju ci ONG bi te am partenariat ñooñu muy biir Touba ak Dakar ak Thiès ak fépp fu ne ak Kaolack fu ne mën a ne tàmbali leen di ko def ba ay bis bi def jamono jot ñuy jàng alquran jàng xasaayidu Seexul Xadim radiyallahu anhu ak gaa yu baax yëpp ngir ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu saxal jàmm ci réew mi li nga xam ne mooy li nga xam ne moo la ñu bari réew yu bari ñeewee nawee ñu ko mu sax ba faw te mooy jàmm ak bëgganteeg jàppalanteeg loolu daal mooy li kii li ci topp nag mooy waxtaan wi. tënkuñu ko nag ci ab lim ndax fii rek tey jii rek jàng na fi ma fukki kaamil noonu ñu tamit yeneen daara yi nga xam ne ñu jotuñoo ñëw ci nekk Dakar ña nga ci loola ak feneen moo tax li am solo mooy rek ñu saxoo di jàng lim bu bare waaye lim bi yaakaar naa ne nekkul lu am solo lool ñu koy lim. waaye nañ jàng kaamil bi jiital ko bu noppi tamit doo ko seetegal ñaan waaye tamit teg ci ay waxtaan nag waxtaan ak nit ñi yee leen yaakaar naa ku diglu waxtaan wi nga xam ne sa jili mbàkk mi def na ko bi ku diglu baax da nga xam ne maanaam lu mel nii lu jar di bari la yéen nit ñi ndax nit ñi dañ ko soxla jamono ji soxla nañ ko lool ndax nit ñi ngëlëmte am na jaaxle am na ñaan yi moo jiitu lépp waaye bu dee tamit yéen nit ñi tamit ban xam ku nekk fa nga teg sa tànk loolu day doon lu am solo moo tax ñu boole ñaare yëpp di ñaan waaye tamit di def ay waxtaan ci di boole foo xam réew mi ne kenn di ko teg rek ci ndigal Seexul Xadim li leen ñaax daal mooy ci ñëpp la dañ ko tàmbalee ci ñëpp nag bu dee ci kilifa yi ne ca kaw ñu fexe ba am yërmande ci xeet wi am yërmande ci ñoom aar leen waaye tamit lépp lu mën a am man may jàmm tam ci taxaw te dara jiituwu ci fexe ba ak maanu di am kenn bañ a yëg dañ koo tooñ ndax nit ki bu xëy yëg na dañ koo tooñ rek lu ne capable pour def lu nekk waaye su fekkee maanu mi nga am kon kenn du yëg ak tooñ loolu yaakaar naa bu ñu ko defee rek boole ci yërmande loolu mën naa am jëm loolu mooy tàmbali ci kilifa yi bu dee ñi nga xam ne tamit ñooy population bi ak ndaw surtout ndaw ñi li ci ëpp solo mooy ñu xam ne ñoom ñooy yaakaaru xeet wi ñooy yaakaar yu ëllëg su ko defee ñoom ndaw lay wàllam mooy jàng mooy jub ndax nag loolu mooy jiitu lépp daal njàng meeg jub daal su ko defee daal kilifa tamit ñi nga xam ne ñoo am kilifteef ci ñoom ñu leen di aar di leen yiir ndax jamono yi ñu toll nii jamono fitna bu am njaboot war nga ci waaye baax war nañ ci way bu baax a baax su ko defee ñi nga xam tamit ñoo nekk ci langue politique gi te xëy na nekkuñu ci nguur gi ñu xam tamit ne lépp mënees na koo am ci ko bu waxtaan amee ak déggoo am diisoo am ñee bu ñu defee lu war a def ci ak maandu ak jubal ñoom it ñu am ñoom ak tolérance nangu tamit waxtaan ba jàmm am ci réew mi loolu daal mooy li ëpp solo yaakaar naa daal mbir la moo xam ñëpp a ko bokk ñëpp ci war li ñu tàmbaleegul nii daal te moo sa nekk su réputation ci yu mel nii mooy dellu suñu borom ba noppi ndax day mbooloo moo xam ne ñi ko ëpp yëpp ay doomi daara lan ñoo xam ne ñu si ëpp ay daara alxuraan yor ñu mel su ko defee nag ñi adhéré ci da ay boromi daara moo tax ñu jàpp ne ñun suñu gànnaay bi gën a mag mooy ñaan ak yee population bi
ak yéen population su ko defee nag comme ONG la boo xam ne xañ na kii la war na noo mën a bokk xañ ci yeneen yoo xam ne ñoo yeneen organisation yi nga xam ne yu jox jàmm la war na ca mën a bokk waaye fi ñu toll nii daal li ñu tàmbaleegul mooy sensibiliser nit ñi waaye ñaan suñu borom subhanahu wa ta'ala boo indi daal ci réew mi. ñu ne jàmm lay nuy wër moo tax nag ñu amal ay bés goo xam ne kon doonu koo xàppati ngir rek di ci amal njàngum alxuraan nag ñaax ak saafanteeg askan wi mbokk yi ngeen di ñu topp ci 103.5 rajo UCAB rajo université Cheikh Ahmadou Bamba nu ko baaxoo alxames bu jot alxames transport Pape Seck lañu cay àndal Pape Seck tey ma ngay dikk ak ñun ci loolu ñuy wax sécurité active Pape Seck ñaan ceeg moom. alxemisi transport ak Pape Seck. alxemisi transport ak Pape Seck. jërë ngeen jëf yéen suñu mbokk yi nga xam ne yéen a baaxoo déglu seen alxemisu transport bi ñu leen di defal fii ci UCAB FM 103.5 ki leen koy defal di seen mbokk Pape Seck côte de la route Sëñ Fallou coordinateur général COJER comité d'organisation pour la sécurité routière du Grand Magal de Touba mbokk yi maa ngi leen di nuyu di leen jaare yéen ñëpp di leen balu àq di leen ko baal di ñaan itam sama kàddu fekk leen ci jàmm di nuyu bu baax xalif général di Mouride Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké nuyu itam xalifab Cheikh Abdoul Ahad Serigne Sidi Mbacké sunu boroom guddal seenu fan lool te yokk seenu wér te jàppandal leen ngërëmal seen wajur yu baax ya ak seen maam Seexna Ahmadul Xadim noonu itam lañ koy ñaanale kilifa yépp taalibe yépp ak suñu mbokki donga yépp mbokki seen alxamesu transport tey tombek bisub maam Cheikh Anta Mbàkke borom gaawaan yàlla na ko yàlla fayal dañ koy jëmale rek ci li ñuy wax sécurité active nag dafa bokk ci li ñuy wax conduite défensive te mooy li nga xam ne bu yàlla ñëwee ak ndimbalam mën naa tere accident am ndax dafa am accident yoo xam ne dafay sababoo ci yooyu nga xam ne moom la ñuy bëgg lim pneu yu baax dafa bokk ci sécurité active ndax dina tax accident yi sababoo ci pneu bu toj du am organes yu baax dafa bokk ci sécurité active ndax dina tax itam accident yi mën a sababoo ci organe du am lumière yu baax itam leer naññ kar macha allah dafa bokk ci sécurité active ndax dina tax accident yi sababoo ci ñàkk lumière yu leer du am waaye kon itam sécurité active mbokk yi daf ci bokk frein yu baax yoo xam ne oto bi boo ko freiné dina taxaw ci anam bi nga xam ne ci lay taxawee te loolu nag li koy waral mooy oto bi bu dee daw ci kaw tali bi mu am li ñuy wax adhérence kon mbokki sécurité active mooy lépp li nga xam ne mën naa tere accident am kon éclairage bu baax dafa bokk ci sécurité active bu ne éclairage bu baax nag mooy mboolem lampe boo xam ne dafa war a nekk ci oto bi war di tàkk waxtu bu mu waree tàkk jotee mu tàkk mel na nga xam ne noonu la war a mel loolu itam dafa bokk ci sécurité active bokk na ci sécurité active daw ndànk bokk na ci sécurité active saa su ne ngay respecter li nga xam ne moom la ñuy wax cas de réduction de vitesse te mooy fépp foo war a wàññi li ngay daw nga wàññi fa la ngay daw loolu dafa bokk ci sécurité active kon mbokk yi daal sécurité active mooy lépp li nga xam ne mën naa tere accident am yàlla na nu ci yàlla musal te musal ci ñëpp ba beneen alxames ki seen beneen alxamesu transport jërë ngeen jëf. alxemisi transport ak Pape Seck. xibaar yi fii ci UCAB FM Pape Cheikh Mbaye.
mbokk yi ñu sant leen gërëm leen loolee firuusoon ci ay xibaar ñu leen ko doon jotali Pape Seck ñu koy sant di ko gërëm di ko joxaat daje incha allah wala beneen alxames ci beneen ponk bii danañ ko tollantiwaat ci kàttan borom sunu xibaaru guddi gi laataa ñuy tàggoo ñu fàttali leen la ca gënoon a fës. Groupe de communication Université Cheikh Ahmadou Bamba. màggalu Daaru Salaam tey ji lañu koy amal muy bés bi ñu fàttali ko ñibbisik tukki géej gi Serigne Touba Cheikhoul Khadim tey ji nag dëkk ba fees dell Moustapha Ndiaye jokkoon na moom ak ci biir xibaar yi mu indi ni la nga xam ne kon moom la ñu fay nemmeeku jamono ji jot naa waxtaan ak sax ñenn ci taalibe yu fekk na leen ca barab ba lu jëm ci wàllu ko màggal gi taxaw gi kan moo doon maam Cheikh Anta Mbacké nataalam ka ñu ko defal di maam Cheikh Mbaye ci biir jotaay xibaar jot ngeen koo teewlu ba tey àdduna na jëmee ci wàllu bésub ñaan bi nga xam ne kon ñu ngi koy amal di wut jàmm ci biir réew mi waa AGEM ñoo koy amal mu doon ay bés goo xam ne kon dañ ne dañoo bëgg di amal njàngum alxuraan waaye tam di saafonte ak mbokk yi ngir rek lépp lu jëm ci wàllu ko jàmm jot ngeen teewlu kenn ci jëriñ yi la nga xam ne kon jot na ko caa leeral 8 juin doon bés bi Serigne Touba Cheikhoul Khadim lañ ko jagleel foofee ca réewum Italie jamono ji ñu àddoo ngeen di teewlu ña nga fay amal lu jëm ci wàllu ko jotaayu waxtaan yu ñoo ngi ko fay amal foofu ca Brescia wax nañu itam jëm ci wàllu màggalu Touba gu démb lañ tàmbali wàllu ko waxtaan wa CLD bi doon ndaje mu njëkk ma sous préfet bu Ndaama ko doon jiite moom Babacar Ibrahima lam ci jot a tënk ci ndaje ma bañ ko jeexalee jot ngeen koo teewlu ci biir jotaay xibaar yi alxames transport Pape Seck tey sécurité active la doon waxtaan ak ñun doon ponk bi këmmal jotaay bi ñuy sant di gërëm ñëpp Pape Sayar Mbaye moo fare woon ci àddukaay bi machine bi Cheikh Bey yéen askan ci déglu bi rajo UCAB ngeen ko déglu rajo université Cheikh Ahmadou Bamba ni ñu leen ko waxe woon léegi kon jotaay ba ñuy amal ca Brescia ci Italie leen ànd ak yéen télévision bi boobaak léegi ñu ngi ci en direct di wéy lu jëm ci wàllu ko waxtaan wi dañu ko dakkandiloon nag ci rajo bi ñi ngi àndoon ak yéen laata xibaar yi ci waxtaan wa waaye nag incha allah rabbi dañu koy dabu ji waat la nga xam ne kon jotoon na caa jàll kon ca ginnaaw la nay demaat fas yéene di ànd ak yéen ba ñu koy dëgg nag ñu ngi doon waa toll ci waxtaan wu professeur Galaye Ndiaye ma ngi ko doon amal foofee kon foofee la ñu koy tàmbalee waat ci rajo bi waaye télévision bi moom waxtaan wa ma nga cay wéeli ña nga ci cérémonie officielle ba kon ñu àndandoo ak yéen rek demaat foofee ci réewum Italie ci bis bu ñu daglee Serigne Touba Cheikhoul Khadim dalewaat ko nag ci waxtaanu professeur Galaye Ndiaye ma ngi koy amal jëm ak yéen ci cérémonie officielle bi ak mboolem jotaay waxtaan ñu ngi ko fay amal di leen ñaanal jàmm di ko ñaanal suñu bopp buur laaw moom jàmm te ku mu jàmmal nga am jàmm yàlla doon defal kendalu jàmm télévision bi ku bëgg a jot waxtaan wa UCAB TV live ngay bind ci YouTube da ngeen ko mën a teewlu en direct la doon jërë ngeen jëfati mbokk yi